waaw sang bi Mbacke Balla noo ngi siyaar ba alhamdulilah. waaw bu dee suñ gox yi le 9 juin ci la ceebu yu tàmbali bu ci tawee moom te ñaar li ëpp tam ci lay taw ci suñ gox yi fii mën na koo taw na lu ko jiitu su tawee lu ko jiitu nga xam ne dafa taw li tàmbalee ci le 27 mai ba keroog le 8 juin bu fi tawee loolu lañ tuddee am rëcc waaw teewut na neer bi tàmbali na waaw bu ci tawee ni du am rëcc teewut neer bi tàmbali na moo tax mag ñi daan tuddee ne maayo ndax ci weeru biir la bokk ñàkkul baxaw ndax maayo muy weeru biir mu ngi tàmbee ci la 14 mai la 14 mai bala 13 yoonu yoo muy le 13 juin la 14 mai bala 13 juin loolu mooy weeru biir bi njëkk ci nawet bi moo tax su ma saa taw te le 9 juin jotagut ñu tuddee ko am rëcc ci sun gox yi wër fii nag laa wax waxuma ca penku réew ma waaw ndax penku réew moom seen nawet dana tàmbali lu jiit loolu ndax buy taw boo jugee Mali rek day dugg si ci réew mi moo tax chaque jour penku réew moo njëkk a taw fu mel ni Kédougou ba ngay ñëw Kolda ak Maat ak kii wër foofu waaye bu dee sun gox yii nag bu la 9 juin jotee nawet bi tàmbali na su tawee ak su tawut tàmbali na sun gox yi fii ku jiw ak ku jiwut mu taw ak mu tawut tàmbali na li ëpp na ñaaree taw ci le 9 juin kon suñ gox yi suñ ko waxee mooy daanaka la tàmbalee Koungheul wër noonu jàpp Darou Salaam moo doon ca kaw ca coondox ak lu ko wër ca penk ba tuuti ay kilomètres ba ngay agsi Touba wala nga jëm côté Saloum ba ngay dem Saloum wàcc côté Kaolack jëm noonu ba ngay ñëw Touba jëm côté Louga jaar Louga ëmb ko noonu wër dem wàññeekuwaat ba ngay jëm côté Thiès ëmb Njaaréem desiwaat Touba mooy suñ gox yi foofu moom ñaareel le 9 juin ci la baaxoo di taw waaw le 9 juin ci la baaxoo di taw su ci tawee nag mooy waaye ne nawet bi moom fi mu ne saye bu ñu fekkutoon nga faraasu wala nga róoj moom bootu da nga tardé waaw léeg-léeg tamit ceebu yi tàmbali ba noppi te du taw suñu gox yi day am léeg-léeg xëy na am première ceebu deuxième ceebu troisième ceebu ba ca quatrième ceebu moom wala ba ca ceebu mu mujj moo di anaata nga seen ko muy doon taw suñu gox yi bu anaata tàbbee nag ñu dem ba juróom-ñaar fan yu njëkk yi jeex ba dugg juróom-ñaar fan yu mujj yi ba am ci ay fan ba mu des lu man ñetti fan ci anaata te tawut loolu ñu tuddee nawetub xar baax mooy dañoo dem ba ci dernier ceebu te tawagul suñu gox yi saa bu ñu àggee ci ceebu mu mujj ma muy anaata dem ba mu des ñetti fan te tawagul loolu lañ tuddee nawetu xar baax mooy fi mu ne kuy bay da ngay bay te yàlla tax waaye néewaana mu jag mën naa jag nag ndax bu fekkee dañoo dugg ceebu mu mujj anaata juróom-ñaari fan yu njëkk yi jeex tawu ci tàmbali juróom-ñaari fan mujjee mu taw ci neer boobu tamit ñaar day baax man ñu xamoon nañ loolu day doon neer bu gàtt wala bu baax waaw waaye ci tënk daal suñ gox yii te mooy Touba ak li ko wër ci penku li ko wër ci soowu li ko wër ci gànnaar li ko wër ci Saalum le 9 juin bu ci tawee rek neer bi tàmbali na ak su ci tawut tàmbali na waaw su ko tawee lu ko jiitu nag mooy tàmbalee ci la 14 mai ba ñuy dem le 8 juin bu tawee ci diggante bi loolu am rëcc lañ koy tudde teewul nag nawet bi tàmbali na bu tawee tam dañ ciy ji waaw la ko jiitu nag mën naa taw ci penku bi waaw nga xam ne ñun suñ bu teelee taw ca penku ba ñu ñëw ba le 9 juin muy door a taw fii ñun buy door a taw fii day fekk ne saa buy taw fii le 9 juin rek ca penku ba am na ñuy baxaw ma ñu tuddee ko maayo ñàkkul baxaw ci ay takk la woon yu fi tegoon ñoom waaw